Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Góor gi dey dafa dox ba mu yàgg mu teen ci kaw xool jant bi tàng lool ndekete moom solul sax ay dàll mi ngi dox ci ab tali tàngoor wi metti na ci moom lool muy dox gàddu ab saagam bu diis lool ndeke am na xale bu nekk ci ab oto di xaar baayam. Xale boobee doon xaar baayam nag seen na góor gi daal di wàccee veero oto bi ngir mu xool góor gi ba xam fu mu jëm. ndeke góor gi waaxu na ba ci benn garab mu toog fa ci suufam di serlu di am lu mu génnee ci saag ba nag lu mu mën a muccee ci tàngoor wi ndax tàngoor wi metti na te amul kenn ku mu yaakaar amul fu mu jëm. xale ba nag mi ngi xool góor gi bëti yermande ak bëti jaaxle. góor gi jël na ay morsoom ak benn mbiram jéem caa defar ay dàll yoo xam ne dana ca mën a muccee ci tàngoor wi ndax góor gi mage na néew na doole amul kàttan amul am lee muy defar rekk la yaakaar. xale bi génn ci otoom toog di ko xool ngir ak jaaxle ngir ak yërmande. nees tuuti bàyyi xale bi ñëw ni ko yéegal ñu dem. baay ji nag xamul sax lu doomam ji doon xool. xale ba ak baayam yéeg nañ seen oto daal di dem. góor ga defar na ay dàllam daal di na sol daal di topp aw yoonam dem gàddu na saagam dem. xale ba ak góor ga àgg nañ ca seen kër. xale ba daw dugg ca saalu baayam. ba mu fa duggee am na lu mu fa jël. bu mu fa jëlee am mbir daal di yéeg veloom daal di dem ci benn béréb. ba mu fa demee nag daal di dugg waxtaan ak borom place bi mu ne ko lële laa soxla. bi mu ko joxee mu yéegaat ci veloom daw dem fekki góor ga ca garab ga mu toogoon muy góor ga nga xam ni amul woon i dàll te tàngooroo metti woon na ci moom. xale bi ñëw toog ci wetu góor gi ni ko am daal di koy jox ab paquet. góor gi jël paquet bi daal di koy ubbi xool waaye nag papay xale bi mi ngi jóge ci këram di ñëw di seen doom ja. góor ga génnee la ca paquet ba ndekete ay dàll la xale bi jënd jox ko góor gi. baayu xale bi xool doom ji seen ko mu toog ak góor gi di ko jox ay dàll. xale bi seen na baayam jóg taxaw. baay ji taxaw di xool xale bi ak góor gi. góor gi mi ngi jël dàll yi am mbégte ci loolu. xale ba daw songu baayam ngir lam def baay bég na ci. kon yéen samay mbokk nañ leen yar sunuy doom ci def lu baax ak yërëm ñi nga xam ne dañoo néew doole. jamono jii nu toll insha allahu subaak jàmm lañuy woor. yéen ñi nga xam ne am ngeen dara ci wërsëg na ngeen xalaat ni saa bu ngeen wooree bay ndogu am na ku nekk ca bitti woor na ba ngoon amut lu mu ndogoo. la ngeen di ndogoo bu baree na ngeen ca feggandi am mbir dimbale ci ña nga xam ne dañoo ñàkk. yonentab yàlla ba sallallahu alayhi wa sallama day bëggoon nañu ñàkk ñi daan waxtaan ak ñoom di dalal seen xel te daan na leen dimbale ca la ko yàlla wërsëgal. kon nañ leen dimbale ñi ñu tane ngir yàlla yërëm ñu ëllëg yowmal qiyaam. yal na nu yàlla defal xéewaluk àdduna defal ñu xéewaluk ëllëg yowmal qiyaam. defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.